عليكم ورحمة الله وبركاته. الله وهب يا زكاة يوم سبحانه فأتينا عاجلا بسم الله حتى كان يسوع جهة ومن قناة ولا اسمع هذه بيوم ساكن أجيب القصير حسن دي محمد فهم الله كذا يا محمد آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sëñ bi siyaar baax a baax xaalim ba siyaare laaj ba xam ndax tëgg fecc tasawuf ko xam boo xamee ndax an suñ ba xam na ko loolu de moom li yàlla tasawuf xamuñu ko tasawuf nag dana am leen lu jox ci tasawuf mooy lu ab daanukat benn ma suub di def gaa yi doo nga am roy ko ci lu ndigal imaamu Jalaaluddin al Malawi Mawlana Jalaaluddin tarixatul Mawlawi daa mas a romb ca marché ba ana dongo yi téen seen xadra ba gaa yi di sabal suñu borom di jaayoo ba mu gisee loola fàtte ne mi ngi ci fa ak espace muy jaayu dongo yi roy ko ca loolu sax xam naa des na ca maanaam tontuwaale suñu Xaadim Mbakke moom laajam boobu mu laajoon ci Serafal ndax dañ ci doon nee na waxtaan di discuter ñoom dongo yaay jàng wax ñii ne da ko daa def daa ci dugg pon ñii ne déedéet am na waxtaan ne loola si xaj jaay di ko jëwoon ci waxtaan waaye am na magom Baay Faal moo xam ne mu xam taarix ya waxtaan naa ci moom mu ne ma Cheikh Fall dafa amoon asma ñu wax ne nu ñu koy waxati xaw ma lan jarlaate waaw kay jar baax na ci sëñ bi Seex Faal da ko daa togg di naan bi sëñ bi nag woo ko nag mu tab ji lool maanaam gis na ne kat togg ko ak lakk ko benn la mu daal di koy saaf wut maanaam wut bantub yaxub béy wala yaxub xar mu wut ko daal di koy bënn def ci jarga di ko kii di ko xëcc loola li nga xam ne moom lay niru ne am toxla fa moom loola la waaye loola ko bëgg a doy kiimtaan nga mooy su ko masaa def noonu ci yax ba moom ne gën ci jant bi lay joxoñ mu tàkk waaye sabab ba mooy asmalaam ñu wax ne jar da caa baax waaye du ne Cheikh Fall dara di ko pon te wax na ci lu am solo ne nekkat pon day naanu ak leer. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.